auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ngeen nag yaayu Yuusuf alayhi salaam ji Raaxil moom faatu na. léegi nag kii di magam ji di Zulfa moom di jooy di nakarlu, muy jooy naan sama raq ju foor ji, sama raq ju baax ci dem na, naan yàlla na ma yàlla dimbali nag ba ma mën a yor doomam ji di Yuusuf ak Binyaamin sama ñaari doom yooyee. ci nga doomam yi ñëw si moom di ko defal naan ko yow yaay jooy yi doy na, mun leen dem leen ci seen baay te ngeen jëlal ma sama ñaari doomi raq yi ngeen indil ma ko, ngeen indil ma leen ba ma mën leen a yaral sama bopp. seen yaay ne ndax doonul woon gën a rafet Yuusuf nekk ci seen biir di lekkandoog yéen. doom jigéen ne ko waaw yaay, mu ne dama bëgg mu ñëw lekkandoog ñun. mu leen Yuusuf lekk na ma pare ak baayam. léegi seen yaay ji ne ana Yuusuf sax moom, mu ne mu ngi ci biti moom papaam di waxtaan. mu ne ko ana Balha, sunu sang bi de Yanqub moo wax ne Balha nañ ko bàyyi rek muy sàmm ki nga xam ne mooy Binyamin te buñ ko jox beneen liggéey. mu ne ko ndax Binyamin nelaw na, mu ne ko waaw. mu ne lu tax Yanqub sax ci bëgg maa soril sama doomi mag yii nii, sama doomi raq yii nii Raaxil. gi ne ko yow yaay lu xew, mu ne ko ndax daa am lu xew yow yaay, mën naa am daa fàttali ko sunu tànta. mu ne ko déedéet affaire yi kay du lool. mu ne ko moom daal depuis suñ papa ba mu bañee lam sàkkoon ci moom ba tey daal dafa triste. mu ne léegi Yuusuf moom bu ko tàntaam mii bokk ak yaayam yarul, kan moo ko yar kon nga xam ne mooy ñaareelu yaayam. yow Robel xanaa waxuma la ne Yuusuf dafa wuteeg ñun. mu ne ko Sam'un looy wax nii, mu ko laajal sa mbokk moom Robel. mu ne ko comme ni ko Sam'un waxee de, man daal jàpp naa ne suñ baay daal moom Yuusuf la gën a fonk ko ñun. mu ne ko mais bu fekk li yëg dara rek taxul mu doon dëgg nag. mu leen yéen naka ngeen mën a nëbbee lool, te yéen li ngeen yëg rek la ñuy yëg ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy yëg. léegi nag gis ngeen doomu Seydina Yanqub bi dañoo ñëw si seen bàyyi tax bi pour kalaame si ko yooyu noonu. léegi li ngeen wax nii moom yéeme na de. loolu de moo am yow sunu baay. mu ne ko déglul yow Robel, mën naa am li ngay wax nii moom da ngay ëppal ak yooyu noonu. mën naa am yow sa yëg-yëg dala ëpp doole rek. mu ko ñun daal ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy yëg de, ñun ñëpp ñoo bokk même lu ñuy yëg. mu ne ko waaye nag baay moom doomam yëpp lay bëgg. mu ne ko ñun waxuñ la bëgguñu de, waaye nag Yuusuf la gën a bëgg, moom dañuy gën a léegi Yuusuf. mu ne ko yow nag yow dégguma la nga wax de. mu ne ko ndax li gaa yi yëg yow it moom ngay yëg. mu ne ko yow sama baay wala yow sama nijaay. mu ne ko man de maay doomu Balha mi nga xam ne ab jëbar la, maanaam jàmm jigéen la. mu ne ko mais yow doomu Yanqub nga comme ñoom ñii niñ doonee doomu Yanqub. waaye léegi yow nooy firee kon Yuusuf di bokk ak sunu baay benn laal te ñun ñi ñëpp kenn mënu si am loolu. moom daal yéen li ngeen bëgg a wax daal mooy ne seen baay daal daa jël Yuusuf teg ko seen kaw. mu ne ko waaw, waaye yemu si loolu sax, waaye Yuusuf sax moom dafa jàpp ne moom moo ñu gën. mu ne ko bul tooñ gone gi nag, yow bul tooñ gone gi. mu ne ko yow sama nijaay dinaa la léegi nag dama lay nettali li Yuusuf gis, bu ko defee nag di nga mën a gëm li ma wax. léegi nag mu ne ko waxal. mu ne ko Yuusuf dafa gis ay nelawam ne ñun ñëpp dañoo jëmbatoon ay garab ca kër ga. léegi nag moom garabam daal di dem ba sut sunu garab yi ñun nga xam ne nag sunu garab yi màggul fa mu taxaw rek la taxaw.
moom nag garamam gi di gën di màgg fu mu toll. mu ni ko te am na yeneen beneen gént gu mu gént la, mais loolu nag du dara, ay gént la rek, gént kuy nelaw la rek. lii lépp nag moom li muy tekki rek mooy ak xiram ci jiite ñu. ñun daal li ñuy yëg suñuy xol mooy ne suñu baay daal da ko bëgg préparé pour mu jiite ñu, te it Yuusuf loolu la bëgg. loolu nag moo tax ñu ñëw ci yow pour nga dimbali ñu. aka neexoon nag ma mën a waxtaan ak Yanquba ci loolee mbir moomee. gis ngeen nag gént gaangoog. moom nag Seydina Yuusuf alayhi salaam dafa gént fukk ak benn biddiw di ko sujjootal ak jant beeg weer bi di ko sujjootal. ba mu gisee loolu mu ñëw daat koy nettali baayam ne ko yow sama papa, man de dama gént fukk ak benn biddiw ak jant beeg weer bi di ma sujjootal. léegi nag ñii yëg nañ ko ndax seen yaay moom moo leen ko nettali, te it wax nañu ne tamit suñ papa dafa wax ne Yuusuf pour mu bañ a nettali géntam googu kenn ba nga xam ne duñ ko pexeel. ndax sama yaay ma wax lool mu ne ko waaw, teg ci it sa borom dalay tànn te it dina la xamal li nga xam ne mooy ni ñuy firee gént. waaye moom de bu dee jant bi moom sunu baay la ci jublu bu dee weer wi nag moom sunu yaay la ci jublu, bu dee biddiw yi ñun ñii de la ci jublu. moom daal li mu bëgg mooy yilif ñu. mu leen def leen dànk nag ci géntam gi ay gént yu jaxasoo la rek, du dara. léegi nag sa baay li mu wax noo koy firee kon. léegi nag dañuy xaar ba gént gi doon dëgg. Yuusuf moom dafa ñoo bëgg a jiite. gis nga leen nag ñoom instant yi li ñuy def mooy dañuy nasi pexe xool nu ñu mën a def ba jot si Yuusuf. ki noonu nag ñoom ñi ñu toog di werante, ñenn si ñoom ne nañ ko rey. bañ ne dañ koy rey nag ki gën am ku nekk si ñoom ki si gën a rafet xel na leen déedéet, kenn du ko rey, waaye nag nañ leen seet beneen pexe. ci noonu ñu werante wu métti, mujj gi ñu mujjee dëppoo ci ne dañ koy jël daal koy sànni ci benn bënn. léegi nag ñu ne nañ leen def noonu rek, nañ fexe ba sori ko sunu baay, bu ko defee nag sunu baay après dinañ bëgg ñu nit. loolu lañu dëppoo ñoom. mu leen nag wàllum raay moom da ngeen koy jël teg ci suuf, sinon rek ma boole leen ak sama papa. kon nag nañuy def mooy dañ koy jël ba ci place bu sori ñu daat ko fay bàyyi, bu ko defee du mën a ñëwaat. moom Seydina Yuusuf nag moom la Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam tuddee woon alkarimu ibnul karim ndax moom Seydina Yuusuf yonante la, baayam Yanqub alayhi salaam di yonante, Yanqub di doom Isxaq it yonante la, Isxaq di doom Ibrahima alayhi salaam mu di yonante moom it. kon loolu tax Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam tuddee ko alkarimu ibnul karim. si nga nag mbokkam yaa ngi nii ba tey ñoom dëppooguñu ci benn xalaat. léegi nag dañoo demoon seen baay pour tàggu ko pour mu bàyyi leen nag ñu ànd ak ki nga xam ne moom mooy Yuusuf, waaye nag seen baay daa bañ, ndax it seen baay dafa am gént gu mu géntoon, moo tax mu daal di bañ.
léegi nag gis nga leen ñoom nag fi mu ne nii juboo nañ ci kàddu ne léegi nag dañuy fexe jot ci Yuusuf buñ demee ba ci àll ba daal dem ci teen bu sori daal ko fay tàbbal wàññeeku bu ko defee ñi nga xam ne ñooy romb di dem dinañ ko mën a génne yóbbu ko buñ ko yóbboo dootul mën a ñëw si loolu lañu mujjee dëppoo. kon nag bu ko defee fii lañuy yamal xisa ba beneen yoon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.